alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi way yi seen xarit Abdul Xaadir Buso moo ko def jëme ko ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam tënke ko wa innaka la ala xuluqin azim di ñaan képp ku ko teewlu rek nga ñaanal ñu saadatu daarayni te ñaan yàlla def jàmm ci réewum Sénégal ak mboolem réew yu jullit. wax dëgg nag Mustafa mi mooy ki yàlla faral yi tedd ngay jikko foo koy gis xarit xalamal. wax dëgg nag Mustafa mi mooy ki yàlla faral yi tedd ngay jikko foo koy gis xarit xalamal. insha Allah li ma nar tuddal la joppi jikkoom jub sell yow tabe ma ndoo maanu mbokk royal. insha Allah li ma nar tuddal la joppi jikkoom jub sell yow tabe ma ndoo maanu mbokk royal. ne ab jullit li ko war mu sàmm kum gisitam ambal la yiw yéene law yiw mel ne moom amatul. nan roy ci kii royukaay baa ngi xarit xalamal aw yoon a ngi ku gëlëm yaa def la lay gëlëmal. kon Mustafa xayru xal xëy ngeen ji sun royukaay man jili man jàpp naa ngoy naa di moytu fetal. lii nag li tax ba ma jóg leeral ko bëgg ñu roy ci Mustafa xayru naa def leen ni waa la gambal. alayhi salli wa sallim daay man sa xalal ndem bëgg nga tuufu bu mu wàññeeku kon bari lal. lu waay di def na ci jiital yàlla ak yónnenam kuy roy na roy Mustafa kuy jàdd bul ko sosal. yàlla ko leeral setal léppam amul lu lëndëm foo dégge wax rafetul du moom te bul ko taqal. yàlla ko leeral setal léppam amul lu lëndëm foo dégge wax rafetul du moom te bul ko taqal. xuloo ki xeex ñaawi jikko gaaw a mer de amul ci Mustafa sunu royteef kon bu leen ko amal. laa xar waji jikko yàlla fóot ko bam seta set moom Mustafa ngeen jëmindeef roy ko day joxe pal. xal set na ma sax ci roy kii ndaxte yàlla maam as njortu ngir sama mbon gi yàlla xëy ko setal. alayhi aska salaatin yàlla buur bari lal jàmm ak salaam sax ci yónneen rabbana teralal. suñ njortu yi xawfu yeek rajaa unañ dilawal rajaa ne koy roy ci yónneen mbégte dang ko baril. yaram na buur yàlla may nu man ci topp sa ndaw lu teddali Mustafa man jili nang ma jubal. muhammadun doomi abdullahi buur sa xalal ci moom salaat ak salaamu yàlla nang ma cëral. muhammadun doomi abdullahi buur sa xalal ci moom salaat ak salaamu yàlla nang ma cëral. alhamdulillahi rabbil alamin.